waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي mbokk yi bii mooy waxtaanu ñaar téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-benn muy numéro 296 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam ñoo ngi woon ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jàngat jikko par jikko ndax ñu man cee roy daa di aw ci yoon woowu mu awoon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp luñ gën a jege jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek yàlla di ñu gën a gërëm tolloon ci jikko diggu doomu ci mbir yi bañ a ëppal bañ a yéesal kon jikko boobu bala ñu ko mën a détail dëgg-dëgg dañuy wax li aju ci ñaari safaan yi muy digg doomu gi li boo ko bàyyee rek fa ngay jëm mooy ëppal gi wala yéesal gi jotoon nañoo jàngat ci jikko bii ay ndigali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i doxinam lu aju ci ak diggu doomam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak nim doon aaya saxaaba yi nim leen doon digale ñuy digg doomu ci mbir yi di leen aaye ñuy ëppal ak di yéesal tey nag ñu ñëw ci contraire jikko bi muy ëppal kooku ci boppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko sori woon waaye daf ko doon xeex di ko fi jële di ñu wan danger bi ci nekk moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ëppal moomu man nga ne mooy buntu bi gën a danger ci buntu yi ndax lu tax ñu wax loolu bokkaale ñaare ci buntu boobu lay jaar bay dugg foo gis ak bokkaale bu amee rek li ci gën a bari foofu la jaar muy ëppal ndiki noonu deret moo gaaw ci tuur ko ëppal moom bu amee nit ki day dem di ëppal ba mujj mu àgg ci jël ngànnaay di tuur dereti nit ñi boo gisee ñoo ñuy tudde alxawaarij mooy ay nit ñoo xam ne bokk na ci kuréel yi njëkk a tàmbali génn ci kuréel yi waa bidaa yi ak kuréel la goo xam ne dañoo gaaw lool ci yéefarloo nit ki àgg nañ ba ne nit ki day bu dee def bàkkaar bu mag masalan mu naan sàngara wala mu njaaloo wala mu wax lu amul wala dara bàkkaar booba génnee na ko ci lislaam
di yéefarloo nit ñi ci lu gaaw moo tax bañ feeñee ci lu teel a feeñ sax même ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax ay benn ci ñoom doon nañ feeñ waaye nag ci jamono Ali ibn Abi Talib ci lañ am doole daal di feeñ gu bir dañoo bokk ca lañ doon def mooy yéefarloo ñi ànd ak Ali ibn Abi Talib ñépp Ali ci boppam ak ñi ànd ak moom yéefarloo ñi ànd ak Muawiya it ñépp kon daanaka mën nga ne saxaaba yépp ñu ne ay yéefar lañ ndax ak ëppal ak keengal gu ñuy keengal ci diine moo leen ko yóbbee kon mbir la moo xam ne fu mu amee rek yu garaaw lay daal di indi ba ci njëkk mooy day daal di indi bokkaale ndiki noonu mooy indi it bidaa moom ëppal moom mooy indi bidaa waaye it bu jëmee ci côté yeneen yi day daal di indi deret ju tuuru daal di indi ay jafe-jafe ay problème yoo xam ne du jeex du xaaj kon ndeke kon digg doomu ci mbir yi buñ ko wàccee rek dañuy daal di wàcc yoon wa daal di dugg ci yeneen yi kii doy waar yoo xam ne la muy indi nit ki bul xam lu mu doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu moytandikuloo ëppal googu mu ne yaa ayuha nnaas yéen nit ñi iyaakum wal ghuluw fi diin maa ngi leen di moytandikuloo ëppal ci diine fa innama ahlaka man kaana qablakum al ghuluw fi diin ñeena li alagoon ñi leen jiitu woon day mooy ëppal ci diine moo leen alagoon dañoo demoon ba weesu fi leen yàlla yamloo ëppal ga la koy indi toujours ak xër la wala ak réer yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñu teel a moytandiku loo yoon wa ñooñee jaaroon ba alku ñu bañ caa jaar mu naan ñu bu leen di ëppal ci diine ji kon diine ji loo ci xër na nga yamale sa bopp fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañ fi yam waaye bu ko nit ki tàmbalee weesu rek lam koy jural mooy dem ba ak alku fekk ko ci loolu borom bi tabaraka wa taala di wax ne yaa ahlal kitab la taxlu fi diinikum yéen ñi nga xam ne yéen a yore téere yi muy yéen yahud yi ak nasraan yi bu leen di ëppal ci seen diine ji xam nga ne ñoom ëppal ci diine moo dem ba ñu dem ba yahud ya naan Uzayr doomu yàlla la nasaara ya naan Masih muy Isa doomu yàlla la wa qalat al yahudu Uzayr ibn Allah wa qalat an nasara Masih ibn Allah ku ci ne ka nga yor daal yàlla la ëppal ca nañ leen di jàppe seeni yonent ëppal ca nañuy def seeni bàmmeel nga xam ne dañoo jël seen bàmmeel yi def koy jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu moytandikuloo ñu def ñoom ñun jullit ñi ñoom nañ def ñoom ci seeni yonent daan ne bu leen di jël seeni bàmmeel yonent dane la'ana allahu alyahuda wa nasara ittakhadhu qubura anbiyaihim ci beneen riwaaya mu ne wa salihihim masajid yàlla na yàlla rëbbu yahudi ak nasrani luñ def dañoo fop seen bàmmeel li yonent ak seen ñu baax def koy jàkk daal di wax ne maa ngi leen koy aaye yéen bu leen ko def yéen bu leen jël bàmmeel yi def koy jàkka fa inni anhaakum an zalik man leen koy aaye loola ngir sakk buntu ëppal loolu foo ko fekk mandargam ëppal la ëppal mooy indi yu mel noonu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ci xadis boo xam ne Abdullah ibnu Mas'ud radiyallahu anhu moo ko soloo mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam halaka almutanatti'un qaalaha thalathan nee na yonent bi dane day ñii di almutanatti'un ñooñu moom alko nañ mu wax ko ñetti yoon al imam an-Nawawi nee na almutaammiquun almughaaluun almujaawisuun alxuduuda fi aqwalihim wa af'aalihim nee na almutanatti'un gi mooy ñi nga xam ne dañuy ëppal di weesu dig ya ñu leen digtal ya leen yàlla tegal ci seeni wax ak seeni jëf kon halakal mutanatti'un lim ci jublu mooy ñiy ëppal nee na ñooñu alku nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ba muy ñetti yoon Sahl ibn Hunayf radiyallahu anhu dafa jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne
la tushaddidu ala anfusikum fa innama halaka man qablakum bi tasdidihim ala anfusihim mu ne bu leen di taral ci seen bopp mooy di ëppal ndax kat ñi nga xam ne ñoo leen jiitu ëppal googu taral googu ñu doon taral ci seen bopp moo leen alak ci dars ba weesu it jotoon nañ fee jël ay hadis ak i nettali yu bari ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo xam ne dafa gisoon ñu aw yoonu ëppal woowu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegaat dañ ci kaw yoon wan ne leen ni diine ji dafa yomb mbir yi ngeen di def bokku ca tuddoon nañ ci ay misaal yu xaw a baree bari ci saxaaba yi ak yonent bi ndaka la leen doon delloosee ëppal googu moo gën a gaaw ci andi bokkaale li gën a gaaw ci nit ki génn ci wéetal borom bi tabaraka wa taala duggaat ci bokkaale moom mooy ëppal moom fu mu ñëwee rek bay boo nga xam ne léegi nga daal di gis buntu bokkaale daal di ubbeeku moo xam ëppal ci nañuy bëggee ñu baax ña ak nañ leen di fonke ak yu mel noonu wala ci ëppal ci nañuy jëmee ci xeetu jaamu yàlla ak yu mel noonu ëppal ci nañuy bëggee ñu baax ña mooy waral nit ki dem ba di yëkkati nit ki ba di ko jox ay wàccuwaay yoo xam ne borom bi tabaraka wa taala moo ko yelloo wala mu dem ba di ko tollooleeg borom bi tabaraka wa taala ci ak mbëggeel wala muy dem ba di ko defal lenn ci xeetu jaamu yàlla yi wala muy dem bay fas ne moom jaam boobee mën na lenn ci yi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala rek moo ko mën bu ko defee ëppal mooy tax ba jaam bi dem bay yamale yàlla akub jaamam ndax xir gum xir ak ëppal gum xir ci bëgg ga muy bëgg jaam boobee ak bëgg gam koy bëgg a yëkkati ëppal googa mooy tax ba mu dem ba mel ne ku gumba ci waxi yàlla ak waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam heure bu demee ba yëg ni wax ji arrangé tu ko ci lam gëm ci mbir mii nga xam ne daal lam gëm loolee lay bëgg a défendre ak ëppal ca ba tax du mooyu li yàlla wax ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ëppal mooy tax ba nit ka day dem bay xeeb li yàlla wax ak li yonent bi wax di xeeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nam nekke woon bay àgg nag ci indi ay bidaa mooy di def ci diine defin woo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamu ko woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp loo xam ne borom bi tabaraka wa taala bëgg na ko moom leeral na ko lépp loo xam ne noonu la ko borom bi bëggee rek noonu la ko leerale moo tax bis bi yëpp ay programme am la ci yoroon julli fajar avant ngay julli fajar nga julli ñaar rakka bu jullee fajar ba pare toog ca jàkka ja ba jant bi fenk julli yoor ga ak askaaru sabaax ya askaarul masaaya sunanu rawaatib ya lépp maanaam programme yonent bi programme bu fees dell la waxtu wooy toll rek boo dee xool yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon na lu mu ca daan def bu ko defee sunna mooy ñu def fa loola lu mu wutal bis ñu wutal ko bis lu mu wutalul woon bis buñ ko wutal lu mu wutal waxtu ñu wutal ko lu mu ko wutalul woon buñ ko wutal lu mu wutalul lim ñu wutal ko lu mu ko wutalul woon buñ ko wutal lu ci ne moom yonent bi daf ko détaillé ñu war koo def nam ko daan defee rek te bañ cay dooli dara ëppal nag mooy tax nit ka dem ba xeeb loolee ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon def wala mu ne da ci am aw defiinu boppam boo xam ne moom moo koy indil boppam mooy di sos ci diine yàlla ji am ci loo ci indi loo xam ne moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam digaluloo ko loolu ëppal moo ci yóbbu nit ki kon ku bëgg a aw ci yoonu yàlla yoonu ëppal moom da nga koy moytu ndax kat heure boo ko jëlee yoonu ëppal fa muy teer a jeeg yow du doon mukk ca yàlla waaye ci yi ma doon tudd lay doon benn mu teer a jeeg yow ca bidaa mbaa mu teer a jeeg yow ci bokkaale mbaa mu teer a jeeg yow ci tooñ ak rey ak yu mel noonu waaye bu fekkee ne nit ki dafa digg doomu dox ci kaw yoon wi moom yooyu yépp da ciy daal di mucc moo tax doo fekk mukk ki digg doomu di dox ci yoon wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan dox muy dem bay tàbbi ci bidaa foo ko gis rek nit ki daa ëppal moo koy indi
mbaa muy dem bay tàbbi ci bokkaale mukk ndax fam ca tàbbee rek mooy wane na dafa ëppal dafa wàcc yoon wi jëm ci tege ci kaw ëppal mbaa muy dem bay mën a tooñ jaami yàlla yi dem bay weddiloo nit ñeeka def yu kenn xamul di dugg ci ay tooñ yoo xam ne maana day taale mën na cee yàq àdduna loolu yëpp ëppal moo koy indi wàllu tooñ yooyu ci ji jamono ñu nekk nii nga xam ne dañuy faral di dégg lu bare ay bakkan yuy tuuru lu bare ci àdduna bi ay attentat yuy faral di am moo xam ci biir nit ñi lañ koy faral di defe wala ci feneen ak feneen loolu lépp na teel a leer nañ ñi ne dara du ci yoonu yàlla moom yooyu du yoonu yàlla maanaam jihaad lu am la ci l'islam waaye lu ñu organiser la nag lu ñu organiser la comme ni nga xam ne réew yi ni ñuy organiser seen xeex yi ba nga xam ne militaire ay jóg fañ war a xeexi dañ koy xam ñu digal leen nañ ko war a xeexe yépp noonu la l'islam organiser jihaatam te l'islam nekkul ne am mboolooy toog fee rek ay benn jékki-jékki jóg di attaquer ku leen neex ci turu l'islam déedéet l'islam dafay am état comme yépp bu fam am état nag nga xam ne day am président am ministère am yépp ñooña dañuy am état comme ñi ñeneen ñooy amee état buñ amee état ci la ñuy sampu fii ni militaire ak yépp comme ni ko ñeneen ñuy sampe fuñ leen yabal loola doon jihaad kon li ñuy tuddi imam loolu mënu cay ñàkk waaye ay benn rek toog fee ku leen neex attaqué wala yu mel noonu yooyu noonu ci mbirum ëppal mi rek ci lay daal di dugg niki noonu bakkan yañ cay tuur jékki-jékki rek jóg di dugg ci ay béréb di koy di fa def ay bomb ay mel noonu ay jullit ñëpp di ca dee yooyu yëpp ku ko xool xam ne mbirum ëppal la waaye ca côté ba ca desit am ñeneen ñu ëppal nag ci tuumaal ay nit ci ne leen yéen lii mooy seeni xalaat te fekk ñooñu ñoom ñu ko sori lañu dem ba nga xam ne buñ gisee nit kuy woote ci l'islam bu wóor l'islam boo xam ne day delloo nit ñi ca la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ñu daal lay bëgg a tuumaal ne la yow ñii dangaa bokk ci ñële wala loolu it ëppal la ci tuumaal nit ëppal la ci tooñ kay def loola ab tooñkat la ab day tuumaalaate kon na la lay xaraame maam nit ki tëb di tuur dereeti nit ñi ak di leen rey noonu la xaraame it nit ki ñuy teg ci ab deram loo xam ne def ko wala loo xam ne du gëm-gëmam du pas-pasam kon ñaar yooyu yépp ci ëppal la digg doomu gën a mooy ñu delluwaat dundaat la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dundoon mooy bàyyi tooñ ci côté yépp bàyyi nekk di attaquer kenn ci lu dul ak dëgg loolu mooy yoon wu digg doomu wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk وعن المهالك فارجعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة